tey nag dinaa ñaan 2 minutes koo xam ne yaakaaroon naa ci àdduna duma ko mës a ñaan 2 minutes ci taawam te mooy élément Bart. Allah yaa jim élément Bart am nga 2 minutes sa taa am nga tey nag 2 minutes yu sérieux mosoon naa la fee ñaan je pense 1 minute pour kookaleeg ñoom it seen mbalak anti copain mais tey moom je vous demande réellement 2 minutes ci sa taa pour une vidéo vraiment sérieuse quoi, pour quelque chose de vraiment très très sérieux parce que élément tout à l'heure dama déglu Barthélémy Diaz dama ko déglu pendant 33 minutes man nag Bart ngeen baal ma man bu koy déglu maanaam ci opposition bu ma leen di déglu damay bind seen tur bu ñu génnee wax damay bind seen tur mais du ma leen seetaan mukk ci foo xam dañ faa bëri ay vues fi ma koy seetaanee ay 130 vues la am xaw ma Dakar naka actu net fa laa ko seetaan 130 vues parce que bëgguma leen seetaan foo xam dañuy am ay vues ñu naan 10 000 ak 15 000 ak 30 000 bref loolu entre parenthèses la woon. Quand j'ai écouté Barthélémy Diaz pendant 33 minutes, je me suis posé la question, pourquoi élément Bart topp Bart ba yegg sax ci di tuddee boppam élément Bart ndax que man je pense en politique dafa am lu ñuy toppee nit soit c'est un discours Bart yor ko soit ce sont des compétences Bart amu ko soit c'est de la dignité ngor ay teggin ak yar kaat yooyu ma cité Bart amu ci benn soit c'est la beauté Bart ñaaw na comme pitbull soit c'est le charisme Bart amu ci sax 1%. Élégance 0. C'est pourquoi je me suis posé la question, pourquoi mon ami élément Bart nga topp ci ginnaaw Bart bay dàkkantelee sa bopp élément Bart. Moi j'ai pas compris parce que moi je peux pas comprendre. Personne d'ailleurs ne peut comprendre. buñ la laajoon yow lan moo tax nga toppee Bart lan ngay wax du vision politique du vision tout court du benn nag du ci benn vision ci vision yépp et dama laa seetaan yow élément Bart ci ay plateau yu bëri ma ne yow vrai kànka nga maanaam sa bopp bi dara nekku ci parce que damaa gis ni nga doon développé ak ci ni nga doon waxee quoi mais wallaay Asim maa ngi la koy waatal ku ma tegal kaamil ma waat ko yaa tane Barthélémy Dias wallaay Asim yaa ko tane maanaam yéen ñaar bu rekkoon ci discours wala politique wala wax wala éloquence rek nga toog wax Bart toog wax yéen ñaar ngeen jóg ñu ne ma tànnal kenn koo ciy toog mu nekk sa leader politique wallaay Asim yow laay tànn donc je pense que buñ inversé woon les rôles yow nga nekk Bart nekk élément Bart vous serez tous les deux des cancres mais au moins boobu mooy tane sa waa ji nag dafa nekk une personne tellement contradictoire que moi je ne comprends pas moom fan lay tibbee ji li muy wax est-ce que mi ngi réfléchir c'est 2 ans ci ginnaaw 1 an ci ginnaaw doog di wax fan lay tibbee li muy wax fan la koy jëlee du ci xel moom ndax yàlla je pense de la matière grise ñëpp la ko jox et loo nekk kank loo dof loo ñàkk intelligence am na ci yoo xam ne mënu la rëcc waru laa war a mën a rëcc moo tax may laajte moom su nekkee di wax fan lay dem di tibbee ji moom mi fi waxoon ne
diaspora bi xas leen xas bu bon ne leen motoo leen sax 5% sans évaluer li nga xam ne si moom la diaspora bi di représenter ici au Sénégal. xam na famille yu ci bëri diaspora bee leen yor, ñu ci bëri kàddu gi diaspora bee ko yor, ñu ci bëri seeni soxna ak seeni doom ñoo naan leen nii ngeen di def nii ngeen di def. ñoom ñoo inspiré le Sénégal via li nga xam moom lañ gis extérieur et beaucoup d'autres facteurs yoo xam ne si ba ngay wax naan diaspora bi di leen xas naan leen topp leen fële boobu 5% rek ngeen représenté boobu andi woon facteurs yooyu. tey ñoom nga nekk di leen tàgg bravo et merci beaucoup de cette reconnaissance parce que nangu sa baay nag moom nangu na diw mooy sa baay wàññiwul dara nit ko boo xamee ku la mën danga koy nangu. nga ñëwati ci ay sondage bat sa waa ji élément bat sa waa ji ñëwaat ci ay sondage daa ñëwaat ci ay sondage barki Dembo Njaay la fi ñëwaat génnoon même pas daaw naan oui sondage yi wax nañ fii kenn mënu fi gagner les élections au premier tour en roulant les airs wane wàll ne il est éloquent yi xamule man sax maa ko gën a dégg français bref tey mu ñëwati ci ay sondage naan sondage yi wax nañ nana ni nana na quel sondage moom Barth nee na sama baay il est sorti de l'ENA il est énarque il a oublié de nous dire moom lan la fu mu génne lan la xam ak lan la mën que lu gàtt xam na yàgg nañoo dégg expression sa alal lu baay du sa alal sa baay génnee énarque teewu laa doon cancre Barthélémy Dias te booy ndamoo sa baay fu mu génne je pense que li gën a élégant moo yow nga namboo fi nga génne foo jaar Barth yow yaay dagaan baatu askan bi di ndamoo ñaata prison nga def ci Sénégal. J'ai fait prison temps ça résume tout simplement, ça signifie tout simplement que vous êtes un bandit wuyu nga saay nga kàccapaa nga yaa ko wax waxuma wallaay asib ton bouche mon oreille yow mi yaa nekk di compter ya prison yi nga xam yëpp kooku wóolu naa jox dara encore nga menacé na nit ñi seen waa koñ baawa baab li ñu ñàkk ànd ak kenn ñema wuta ñëw di la provoqué parce que encore une fois da nga proféré yeneen menace wax ne mën nga jëlaat sa pistolet rayaat beneen nit maanaam nekkaat malaaka yeneen nit ak boole ci Njaga Juuf Barth yaa muusa di yaa ñàggaat xel dëgg yaa manque d'intelligence yaa limité Barth vous êtes vraiment une tête vide quoi voilà j'ai pas compris. Et par-dessus tout, pour couronner le tout, je veux dire, nga ñëw nañu ok les 80 morts ne suffit pas c'est-à-dire dem nga jusqu'à di insinuer que ne maanaam yow buñ la mayul jàmm ci réew mi buñ arrêté wul provocation yeeg yuuxu yi fi réew mi jëm dinañ am plus de 80 morts maanaam di nga élément Barth vous m'avez déçu. Barth mi mérité wul sax tuddee muus wala kaña parce que vraiment du référence ci dara looy xool rek naw ci Barth wallahi Barth amul lenn lu may xool ci moom xool naa ko jàngat naa ko ci flanc yëpp amul lenn lu may xool naw ko ci ñee ko ci amul à part la chance qu'il a eu d'être aux côtés du président Ousmane Sonko ba mu tànn ko dimbali ko mu nguuru pour une première fois pour benn yoon de toute sa vie mais Barth buñ ko évaluer woon ñun ay compétence am ay waxam déglu ko je pense que Barth du nekk président sax ASC bay nekk maire de Dakar donc élément Barth boo ma déggalee mën ngaa def élément xooloo ci dolli te dindi Barth gi parce que mérité wu ko allah yaa sum ñi ñooy ay kànk rek